asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen formation Windows 10 en wolof tey nag liñ ñëw pour waxtaane ko mooy la barre des tâches mooy barre bi nga gis mu nekk ci suuf nii comme fi nga gis nii yi nekk ci suuf nii yépp maanaam nag nga koy personnaliser ak tamit boo bëggoon jël benn application bees def ko fii wala boo si bëggee dindi benn application naka ngay def voilà léegi premièrement comme ni nga gisee mu ndaw nii boo bëggee yokk mu gën a rëy naka ngay def boo ñëwee taxaw fii da nga bës clic droit boo bësee am na fu muy def paramètre de la barre des tâches nga cliquer boo cliquer réglage yëpp ñu ngi nii bis njëkk moo nekk verrouiller la barre des tâches bu la neexee tamit comme des fois da nga gis yu iPhone yi wala MacBook yi da nga gis seen barre yi di dem ak di ñëw léegi loolu lan moo koy def da ngay ñëw fii masque automatiquement comme bu activé gis nga barre bi dugg na léegi dootoo gisati boo bëggee mu ñëwaat da ngay cliquer fii gis nga ñëw na li day fixé wu mais bu nekkee da nga ko def bii nii du fixé wu mais boo wàccee mu ñëw boo yéegee mu dem voilà léegi bis topp mooy barre des tâches bu dee da nga ko bëgg def ci côté gauche bi wala nga bëgg def ko côté droite wala ci kaw naka ngay def da ngay ñëw fii nii position de la barre des tâches nga bës bii nii à gauche gis nga mi ngi ci gauche bi bu dee da nga ko bëgg a def tamit côté droite mën nga def à droite mi ngi nii bu dee da nga ko bëgg a def tamit en haut mi ngi nii dem na ci kaw en bas tamit mooy nga def ko nii bu la neexee tamit barre de tâche bi bu ngaa di masquer yenn yi comme bu nekkee fii la fees rek nga masquer yi yenn yi comme gis nga boo gisee man sama barre de tâche dafa nekk barre yoo xamante ni dafa ndaw lii lan moo ko waral mooy fii la activé comme gis nga boo ko activé wul gis nga day yokk gis nga indi fii recherche bi application yi seen logo yi gis nga dafa yokk dafa gën a ngande loolu lan moo ko def moo nekk da ngay ñëw fii nii fiñ bës mii nii afficher les badges sur les boutons de la barre bu neex nga daa koy dindi bu neex nga bàyyi ko nii bu dee da nga bëgg a utiliser bouton yu ndaw yi mën nga cliquer fii gis nga lépp day ndaw léegi bu dee da nga ko bëgg tamit masquer mën nga ñëw fii nii voilà loolu moo nekkoon barre des tâches léegi gis nga léegi bu nekkee dañoo bëgg jël benn application def ko fii naka la ñuy def comme application bi fi nekk bii nii mën nañ ko dindi comme xam nga nekkul fii nii léegi ma dugg ci benn dossier nga xool comme dugg naa ci dossier bi bu nekkee ni application bii nii dama bëgg mu nekk fii da ngay cliquer fii nii clic droit nga daal bës épingler à la barre des tâches léegi da siy nekk léegi boo génnee sax boo xoolee barre des tâches gis nga ba tey application mi ngi nii bu dee da nga ko fi bëgg dindi tamit mën nga ñëw nga def nii nga bës détacher de la barre des tâches voilà mbokk yi doon seetaan Xarala Academy doon ñu topp seen formation Windows 10 en wolof tey li moo nekkoon suñu tutoriel xam naa ba beneen yoon ci beneen tutoriel merci